dal leen ak jàmm tey nag kiñ leen indil mooy seen champion Baye Mandione. Jonn nag carrière am commencé wul woon ci làmb ci sëmb lañ ko xamee woon caaro yi à bas âge nag ba ni muy duggee ci mbappat yi commencé di ci bërëntu amoon ci tour nag bëri ceeg ay champion yu bari daan leen ci mbappat ba ni muy duggee ci arène bi saison 2003-2004 ba premier combat am nag le jeune Baye Mandione daal di ci dajeek surnommé daan ci surnommé jóge ci surnommé saison 2004-2005 ba ñëw mu daal di ciy bëri 3 fois ci benn saison ndax def ci dajeek Jibi Mbay mu doon deuxième combat am ci arène bi waaye malheureusement pour le jeune Jonn Jibi Mbay def ko daan infligé ko première défaite am ci carrière am Jonn jóge fa bëri ceeg Lang Sané daal di daan Lang Sané jóge ci Lang Sané nag ñu jox ko le vétéran Mbaye Diouf waaye malheureusement pour Baye Mandione Mbaye Diouf def ko daan infligé ko deuxième défaite am ci carrière am Jonn jóge ci Mbaye Diouf nag dugg ci saison 2005-2006 ba ñu daal di koy jox beneen vétéran mbër ñu ko doon wooye Souley Dopp daal di koy jaay expérience am daan ci Baye Mandione infligé ko troisième défaite am ci carrière am ba tey ci saison 2005-2006 ba nag ñu daal di jox le jeune Jonn moroomam nag ñu ko doon wooye Modou Awatin Baye Mandione nag après 2 défaites consécutives daal di fépp bëre ceeg Modou Awatin bëre bu metti daal di ko ciy daan jóge ci Modou Awa dugg ci saison 2006-2007 ba nag bëre ci 6 fois ci benn année bi ndax dafa dal ci Babacar Diallo daal di ko ciy daan jóge ci Babacar Diallo nag ñu jox ko qualifié bu Pékin malheureusement encore une fois qualifié daal di daan Baye Mandione infligé ko 4e défaite am ci carrière am Jonn jóge ci qualifié nag nekk ci benn dynamique victoire bu graw ndax def ci tegale 5 victoire daan ci Cheikh Ngiraan jóge ci Cheikh Ngiraan daal di bëreeg nag le vétéran Boy Kayré mu daal di ci daan Boy Kayré jóge ci Boy Kayré ba tey ci saison 2006-2007 ba daje ceeg Yaram Gueye Baye Mandione daal di ci daan Yaram Gueye jóge ci Yaram Gueye nag ñu jox ko Pape Sène Jonn daal di ci daan Pape Sène mu doon 5 victoires d'affilée jóge ci Pape Sène nag dugg ci saison 2007-2008 ba bëre ceeg Mame Gor Diouf daal di ko ciy daan mu doon 5 victoires d'affilée Jonn jóge ci Mame Gor Diouf nag ñi commencé di ko jox ci géant yi kenn ci ñoom ñi ko doon wooyee Cech bu Pékin waaye malheureusement pour Baye Mandione Cech def ko daan infligé ko 5e défaite am ci carrière am mu jóge ci Cech nag ñu daal di koy joxaat beneen phénomène bu ñu doon wooyee Bazooka ci saison 2008-2009 ba la woon Baye Mandione daal di ci daan Bazooka jóge ci Bazooka nag dugg ci saison 2009-2010 ba jëlaat décision jox Boy Kayré mi mu daanoon ci saison 2006-2007 ba revanche encore une fois Baye Mandione triomphe ci kaw Boy Kayré daan ko jóge ci Boy Kayré nag benn phénomène faloon Parcelles à l'époque ñu ko doon wooye Modou Lo ba tey ci saison 2009-2010 ba Modou Lo bëre ceeg Baye Mandione combat bu metti nag amoon polémique ndax Baye Mandione dafa déclencher action contre Modou Lo daal di rëppeelu def 4 appuis arbitre bi nag def leen signe ñu continuer action Modou Lo daal di continuer action ba daan ci Baye Mandione infligé ko nag 6e défaite am ci carrière am mu doon défaite bu Baye Mandione di contesté ba ci jamono yi ñu toll nii Jonn jóge fa nag dugg ci saison 2010-2011 ba bëre ceeg un certain Moussa Dioum nag bëre bu rëy Jonn daal di ci daan Moussa Dioum jóge ci Moussa Dioum nag egsi ci VIP wu arène bi kenn ci ñoom ñi ko doon wooye Gris Bordeaux ci saison 2011-2012 ba la woon mook Baye Mandione nag defoon ci signature contrat bu metti ba ci ay saaga jóg ci ñu bëre bu metti xeex ci xeex bu metti ba finalement Gris Bordeaux daal di ci KO Baye Mandione infligé ko 7e défaite am ci carrière am Jonn jóge ci Gris Bordeaux nag dugg ci saison 2012-2013 ba ñu daal di koy jox beneen lutteuru Fass
bu ñu doon wooye Papa Sow. Encore une fois, malheureusement pour Baye Mandione, Papa Sow def ko wër ndomb daan ko, infligé ko 8e défaite am ci carrière am. Mandione jóge ci Papa Sow ba tey continuer cauchemaram, dugg ci saison 2013-2014 ba nag jël décision jox ay rakkam chance, kenn ci ñoom ñu ko doon wooye cappaacoli gi mu doon Boy Niang 2 bu Pékin. waaye malheureusement encore une fois pour Baye Mandione, Boy Niang def ko daan, infligé ko 9e défaite am ci carrière am. Mandione jóge fa nag dugg ci saison 2014-2015 ba bëre ceeg Bruce Lee bu Fass, daal di ci wone résistance bu doy, résistance bu extraordinaire, indi entraînement ci combat boobu après 3 défaites, daan ci Bruce Lee finalement. Mandione jóge ci Bruce Lee nag dugg ci saison 2015-2016 ba bëreeg benn vétéran wu Pékin bu ñu doon wooye Balla Gaye numéro 2 mi amoon 45 ans à l'époque. seen signature contrat metti nag diggante Baboy ak Mandione, ñu daal di ciy bëre bu metti, waaye malheureusement pour Baye Mandione, le vétéran Baboy âgé de 45 ans à l'époque def ci bett ñëpp, daal di ci daan Baye Mandione, infligé ko 10e défaite am ci carrière am. Mandione jóge ci Baboy ba tey ci saison 2015-2016 ba jël décision bëre ci King Kong. Baye Mandione daal di ci daan King Kong. jóge ci King Kong nag dugg ci saison 2016-2017 ba bëre ci Les 2 bu Géejawaay, daal di ci daan Les 2. jóge ci Les 2 nag bëre ci le phénomène de Thiès ñu koy wooye Modou Anta ci saison 2017-2018 ba la woon, waaye malheureusement pour Baye Mandione, Modou Anta def ko daan, infligé ko 11e défaite am ci carrière am. kooku moo doon seen grand champion Baye Mandione.